président Macky Sall day mi ngi ci tànkuk maire yi nga xam ne duñu doxal yoon Sud Quotidien daal di may xamal ne moom président Macky Sall kay nekkul seen tànk yam ci daf caa boole nag di leen artu moom Sall ngaari lam tooro nee na bépp maire boo xam ne teg nañ la ci réew mi te doxaloo yoon dama la fiy jëlee tribune yéen a kaay ne président Macky Sall kay tekki ndombal tànk maire yi nga xam ne doxaluñu yoon loolee la nar ci réew mi yéen a kaay dee média bi ne ma Macky Sall kay fi mu ne nag ñu ngi ci tànku Barthélémy Diaz Macky Sall Barthélémy Diaz lu mu wàqi fas na ko yéene suul tribune jotali ma ay kaddu président Macky Sall mu xamal ma ne ab maire mënta nekk ci réew mi di def la ko neex te maire yi nag ñu tëral leen ab loi boo xam ne foofee la ñu war a jaar ngir doxal foofee la ñu war a jaar ngir liggéey waaye foofee la ñu war a jaar ngir recruter ay nit ci seenu maire yi góoru Marème ne bépp recrutement boo xam ni def nga ko te bokkul nag ci nañu organiser ab recrutement maire loolee tegu wut ci recrutement maanaam daanaka dafa mel ni loo def ci ngelaw rek baaxul tribune daal di ne maire yi nga xam ne ñoo nekk ci majorité bi it ñoom it dañoo war a respecter loi bi vox populi ne en tout cas président Macky Sall daal wax na nee na bépp maire boo xam ne da nga fee nekk di def la la saf ci réew mii daañu la fi jële ci bu leer ndax nag am na ci maire yoo xam ne laataa ñu fiy jógee dañoo recruter ba maar day taali ay téeméeri nit lañ fi bàyyi loolee nag duñu nangooti moo am ci réew mi ba si yéene kaay ne président Macky Sall kay bu doonu boto mënees naa wax ni taal na ko foncé nag jëm ci Barthélémy Diaz réew mi quotidien ne atub ren ji Sénégal gii tàng na jéere de bés bi quotidien ne moo taxit président Macky Sall ngay artu maire yi l'info yéene kaay ne kenn ci ñoom di maire bu Malicounda directeur général bu kuti daal dinay wax de moom Maguette Sène daal dinay xamle ay dëggam Maguette Sène xamle nii nekk maire yombul de ndax ngir nga doon ab maire bu baax faaw nga fàtte sa bopp liggéeyal sak askan moo tax nag Maguette Sène di woo opposition bi ngir nag ñu daal di del si waat seenu xel daal di wàcc lépp luy xiiroo ak ŋaayoo ngir jàmm mën a am ci réew mi Maguette Sène xamle nii Malicounda mooy ñaareelu commune boo xam ni ci département bu Mbour moom moo ëpp ay électeurs moo tax nag yoon na mu war a amub député Maguette ne rax ci dolli président Macky Sall dafa boole xol yi fi mu ne te yaakaar na ni téeméer boo jël ba juróom-ñaar fukk ya mën nañ ko am ndam fii ci élection législative yi Maguette ne association maire bu Sénégal mi ngi taxaw ba tey am nañu association maire opposition bi waaye ba tey ñu jàpp ne AMS rek moo lëkkale maire yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ku wax na ci de moom Maguette Sène jàpp ne ña nga ca liggéey ba réew mi quotidien ne atub ren ji de Sénégal du ko fàtte bés bi quotidien ne moo taxit président Macky Sall ma ngay woote nag dal ci front social bi L'As quotidien ne moom président Macky Sall kàddu yéen fi wax yëpp de démb la ko yëkkati gannaaw ban koy jébbal cahier de doléance bu syndicat yi lépp luy ñaxtu ak li leen naqari jébbal nañ ko président de la république Macky Sall tontu leen ne leen benn bi lépp loo xam ne ay dérive la di wax yu ñaaw ak yu amul worma ñu koy nemmeeku ci réseaux sociaux yi de daañu ko dakal ñi nga xam ne dañ leen di fay te duñu liggéey daañu ñu abal giroo daal di xam le nii moo ne day liggéeykat yi ñi ngi dund jaxannama saa si tembe ndax nag bari na ci ñoom ñoo xam ne dañuy abuser ci seen contrat de travail moo taxit ma ngay woo syndicaliste yi ngir ñu xeex lu ni mel xeex bi ci l'hôpital bi jeexagul critique yéene kaay daal di may xamal ne waa ànd gësëm day xamle na ne ñetti fan daañu ko gréewati ngir jàppale nag sage-femme yi ca l'hôpital bu Louga te boobaak léegi ñu jàppaleen ci kaso bi ci coowal astu soxna li 24 heures yéene kaay ne moo ne day liital président Macky Sall ci wàllu wér-gu-yaram Bougane Gueye Dany day artu wër na ko ci août 2021 Bougane ne boo bëggee yorub réew da ngay waajal loo xam ni dalagul sa kaw la mu artu woon président Macky Sall 2021 mu tabbi ci nopp tëx moo taxit tey jii ña ngi koy dund ndax nag ñi faju ñu ngi dund jaxannama ci l'hôpital yi fajkat yi ñuy jor seen kaw lépp loo xam ni jafe-jafe la te moo ne day ci jamonoy corona Bougane ne woon na ko yow président Macky Sall ndax xam nga ñaata nit ñoo amaat corona gannaaw ba nu vacciné woo xamaloon na ko ne bari na ci maternité yoo xam ne tëj nañu leen am ci centre de santé yoo xam ne daanaka dara amu fa du matériel bu réanimation du oxygène du lenn loo xam ne it mën naa tax nit mucc ci jàngoro ji te jamono boobu ba tey gaa yaa ngi doon xaar seeni prime ak yeneen Bougane artu woon président Macky Sall 2021 boobaak tey noppu tëx gi tax na nag Sénégal mi ngi ci guuta ci wàllu wér-gu-yaram booba alerte quotidien ma ngi may xamal ne Ndakaaru jël Jóob Sangomar day xam leen ni dooree ko tey di ngeen ñàkk ndox ba aljuma ci kàttanu borom bi tribune yéene kay daal di may xamal ne Cheikh Bamba Dièye xamle na ni liggéey ba ñuy liggéeyaat langue bu barbari koppar la gu sakkan goo xam ne gaa yi daal lekkukaay lañ ko def l'observateur na ma lekkukaay kay mënta weesu poste bi ndax nag gannaaw perquisition bi nga xam ne amal nañ ko fekk nañ ci bureau yi ay segule bu kaay yoo xam ne fanweer jàpp ñeenti téeméeri million lañ ca bëggoon jël fekk nañ it ci bureau yi lu toll ci téeméer ak juróom fukki million le témoin yéene kaay ne poste kay day faatu fa yellaaxu ndax président Macky Sall nee na gisul lenn loo xam ne nag mën na sauver juróomi junniy liggéeykat yi nga xam ne ña ngi ca poste bee poste yorel na nguuru Sénégal téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti milliards loolee mënuñu koo fay terewul ña doon liggéey Air Afrique le témoin yéene kaay ne ma ayu bés bii daañu leen fay réew mi quotidien ne Sénégal at wi neexul ci moom tribune yéene kaay ne ma moo tax it ñaar fukki place ak ñeent daal dinañ koy ñàkk ci classement bi nga xam ni àdduna wërngal këpp defal na ko taskatu xibaar ak sañ-sañam tribune yéene kaay ne ma sañ-sañu Gana Kebe day mooy am ndam ci Kër Massar Gana Kebe mi nga xam ni élection
élection locale yi def na ci surprise fas na yéene nag dugal loxoom ci parrainage yi waaye itam dugal loxoom ci élection législative yi gannaaw ba nga xam ne taxawu na askan wa dëkkee Kër Massar ci Korité ren gi le quotidien ne gars yi day nee ñu parrainage bi ngir dépôt ba duñu ko juboo ci seenug biir ngir xool kan ak kan ñooy njëkk déposé dañu koy def tirage laas ne ma diwaanuk Thiès président Macky Sall day da cee tàyyi ba tëyal na ko boppam Dakar Times daal di may xamal ne moo ne day Idrissa Seck ci Korité ren gii daal dinay génn fësalaat boppam moom Idi critique yéen kaay ne ma laaj wa ñu war a samp ci Idrissa Seck day ci élection législative yi mooy nag ndax dafay dekki waat wala day tàbbi waat suuf ba faaw réew mi quotidien ne lu mënti am bu leen fàtte ni ren jii bokk na ci at yi yées ci réewum Sénégal daanaka jaxan na ma dong la réew mi dund libération yéen kaay na jaxan na ma yoo xam ne ay faatu bakkan bokk na ci li ci gën a fës am nag soxna su am juróom benn fukki at Marème Waar lay wuyoo ma nga dëkkoon Gunaas ñu toxal ko gannaaw mbënd mi yóbbu ko Tiwaawan Pël moom Marème Waar mii dañu koo fekk ci biir këram ñu daal di koy faat ak loxoy takk tànk yi gaayaa nga ca l'enquête ba bésu korité yi ca ginnaaw raay ab xale bu am fukki at ak juróom la moroomam daal di faat lii tax na ba UNIS di sàkku ñu daal di indiwaat peine de mort ci réew mi ngir dakal faat gi 24 heures yéen a kaay joxkaat tiit benn yoon ci jafe-jafe yi nga xam ne suñu ndaw yi am nañ ko bu nu tiit benn yoon ci jamono jii ni Sénégal di doxee waaye nañu tiit dëgg-dëgg ci ndono li nga xam ne war nañ ko bàyyil suñuy doom ndax nag fii ci réewum Sénégal bu ñu nekkee ci réew moo xam ne charte gi nga xam ni moo war a doxal réew mi dañu koy daal di caxat-caxatee fii ci réewum Sénégal su nekkee ni boo waree sa moroom ñu daal di lay fay fii ci réewum Sénégal bu nekkee boo sàccee alaluk askan wi ñu daal di lay neexal tey dara du la ci fekk ci lu ñaaw fii ci réewum Sénégal bu nekkee ni nag da nga caxat-caxatee moomeel nga xam ne ñëpp ko dañ lay sax faf daal di sargal mel ni nag ko am ndam ci wàllu politique Abdoul Mbaye ne moo tax bu ñu dara bett Ousseynou li daal di xamal président Macky Sall ne ko yow tonton Macky national bu nekkoon lépp loo waxoon jëfe woon nga ko tey jii lépp loo digal xale yi dañuy jaar ci say tànk réew mi quotidien ne en tout cas sunu atuk ren gii Sénégal duñ ko gaaw a fàtte ma ni leen yendu leen ak jàmm